Allah
waaye defal ngeen ma lu rëy ma wax la ko defal ngeen ma sama seede ci bis waaw ba ne ko ñëpp gis ko waaye xool leen sax bi ñu ma defal ana ñi bëgg a la ci Cheikh Sidiya di dox di waare
ku la gis waaroo ko gën. ñu ni ziyaara lan la imam Cheikh Sidi Amar wax nee na Cheikh Sidi Yaxya sunni yoo la faqih allah fi qay wala yi sama sëriñ loolu la ko wax ci lay wax waxam sharia di toolam ci lay béy Cheikh Bekay Babou loolu la ko wax keroog ba maam Abdou wee xasidam bu rëy ba mu jóg rek ñëpp taxaw fi mu taxaw mu daan ni Abdoul Aziz wax nay arab Sidi Yaxya Bekay Babou wax koy wolof ngir ñu xam def ko nañ ko defoon ca bopp ko bay bu santé réeru ma de maa ngi ci fi ma nekkoon ki nu indi ku yombal la yàlla ci xeetu yoon ca Muhammad ana ñu bëgg yonent fi dara ana ñi nangu ni rasulillahi moo leen gën ana ñi nangu ni yaay moo gën seen yaay ana ñi nangu ni baay moo gën seen baay ana ñi nangu ni maamu moo gën seen imaam ana ñi nangu ni moo gën seen sëriñ ana ñi nangu ni moo leen gënal seen bopp akay ana yow alladina min anfusihim sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom nabi rafet kawna li ko ci jola lu weex la daana ko war lambi di ka ko ñu mbaalu ko mooy leenu al te dul tee ya sayyidi ya habibi ya sayyidi qul li rabbi uridu man wa fahman sabarti ya rasul sama tawassul bi nangul ma def naa ko balle wàcce li ñëpp def sa la dale la waaw kii mooy nii mooy ñëpp la bëgg na do ana ñu bëgg Rasulullah Ana
bëgg Rasulullah xam na loolu
maam Cheikh Sidi Amar wax nee na Cheikh Sidi Yaxya sunni yoo la faqih allahu akbar fi qay wala sidi sama sëriñ loolu la ko ci lay wax waxam sharia di toolam ci lay béy Cheikh Bekay Babou loolu la ko keroog ba maam Abdou wooyee xasidam bu rëy ba mu jóg rek ñëpp taxaw fi nga taxaw mu daan ni Abdoul Aziz wax ne arab Sidi Yaxya Bekay Babou wax koy wolof ngir ñu xam def ko nañ ko defoon ca bopp ko bay bu sant réeru ma de maa ngi ci fi ma nekkoon ki nu indi ku yombal la yàlla ci xeetu yoon ca Muhammad ana ñu bëgg yàlla fi dama ana ñi nangu ni rasulillahi moo leen gën ana ñi nangu ni yaay moo gën seen yaay ana ñi nangu ni baay moo gën seen baay ana ñi nangu ni maam moo gën seen imaam ana ñi nangu ni moo gën seen sëriñ ana ñi nangu ni moo leen gënal seen bopp nakay annabi wa alladhina min anfusihim sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom na beera fekk kaw na
Cheikh Seydi Mouhamed nee na boo gisee bu ñuy nodd ñuy wax nii sax sëriñ bi dégg nga nee na may nañ la bu fekkente ni ñu ngi nodd nga teewlu benn nodd bi lay yow te fekk ne woo sax ne su jibaatee nee na su mënta ñàkk mën ngaa wax kàddu yi ngay wax leen baat nee na loolu tax ñuy wax kàddu mooy sabab bi mu ni muy cant bu jóge ci Cheikh Sidi Mohamed commencé ko ci mboolem kuy way juróom ak ki gën a tuuti ci kër gi Cheikh Sidi Mohamed nee na sant na la gërëm na rawatina nag doomi pas-pas yi ñi nga xam ni ñoo taxawal lii sëñ bi leen di sant di leen gërëm waaye nag di sant ñi nga xam bàyyi nañ seen lépp ci bi mu wootee ñëw koy si kon ñooñu yàlla na leen yàlla ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam rawatina ñaar ñii muy Chérif Moulay Aïdara ak Chérif Moustapha Aïdara nee na wax dëgg yàlla nee na bokk nañ sax ci ñi leen fi téye ba léegi kon yàlla yàlla fay de yàlla dolli seen sutura ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci biir dooree programme bi ci suba ba fii koy waxee ni képp ku ci sànni kàddu yàlla na yàlla fay amiin bi jaahi rasulillah nee na tey ñoom ci yaakaar bu wér mu ni ngoon yëpp di xam na nag nee na dañuy ñaan te ñaan yàlla mu may yàgg di ko def te yàgg di ko ànd ñun ñëpp amiin ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam na ñëpp taal la koy sëriñ baa ngi ñaan amiin amiin yàlla na ko tey